Njaay nee na bare xaalis Wolof Njaay nee na bare bakkan Wolof Njaay nee na bare bayre Wolof Njaay nee na bare alal xaaral ma woo Aïda sama nooy neex te moom dal naa fi quoi allo bébé ça va naka mu naka tey naka sa journée waaw bébé lu ma la doon wax am na de maa ngi la doon raconté keroog naan la tons bi dafa war a tukki quoi waaw pour l'instant de man rek a nekk gaale léegi la ñëw naan ma bàyyi vol bi kii na nii tey lay quitté à 1h moins de 1h quoi day tudd waaw tey moom dama si dal quoi di nga mën a jaar gaale nii waaw bu gaawee rek neex quoi naka fi nekk man kese gis nga de defal teew baay maa ngi lay xaar dégg nga waaw amul problème maa ngi lay wéet mais bébé oui. tu es déjà là ah. Asa nijaay bi. nijaay bi dem na. kii ko dama ah nu mu demee noonu. bay vivre moo la sa téléphone buy vivre. non bàyyi ngay wax tamit bàyyi sama nijaay bi. non dëgg la dana war fiire ndax góor la jigéen sa danga koy fiire. waaw loolu de gis nga am na de xam nga moom day topp ma ba mu sës mais amul benn problème de. man sama papa bu ñëwee suñu kër dama seesa kuur la lay dàqal yi. looy teg nii. waaw. non mais xam naa peut-être daam ñu ngi koy def rek man xanaa du ma ko def de. ñëpp la koy def. ah non loolu. fiir ba du nekk fiir boo ko toggalee fiir ba day suuf. non loolu du ma ko nangoo dégg quoi. waaw du fiir de. ah man sax dama kaa mais ba sonn woon ci yoon bi ngay ñëw léegi. non garaaw dama doon daw rek. ah mais dafa mel ni fii da lay dinaa xam nga fay télé bi ñu dem ci néeg bi yéeg ci biir ah tey moom mën a yow rek a nekk. Easy on beat. tey moom dal naa si quoi lii moom chaque jour dinaa koy def toos moom yàlla na yàgg a tukki lii moom lu neex lii moom xam naa ni suba dinaa woowaat Aïda tey Aïda laa woo sax suba Aïssatou lay woo parce que lii nii moom mënu ma ko bàyyi li moo tax kay gars yi di mooy loolu di yàqam di seen toos yi di tukki dëggantaan nag li moo tax wolof Njaay ne ku tukki ñu ree sa gannaaw